motul ay fan ñu ne Cheikh Abdou Barham làqu na mu nekk nouvelle boo xamante ne képp kuy taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim touché na la laal na la waaye rawatina yow mi nga xamante ne doomu ruuxoon nga taalibeem nga soppeem nga sëriñ bi dëgg-dëgg dangaa bëgg Cheikh Abdou Barham xam nañu ko gis nañu ko ci yow keroog ba nga déggee nouvelle bi ana naka la def d'après li nga mbëbatoon yëpp tey sa diggante ak sa sëriñ man xam naa ne Cheikh Abdou Barham loo ko defal tey xeeb nga ko yaa ngi bëgg def leneen lu ko ëpp ndax buntu tarbiya gis nañ la ci asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu beneen yoon ñu ngi leen di ziar di leen ndokkeel ñu ngi jox kenn ku nekk wàccuwaayam saay su nekk rek comme niñ koy defee ak yéen ci entretien bi nga xamante ne dañ ciy ànd ak muxaddamu Mawlana Cheikhul Islam yi El Hadji Ibrahima Niass nga xamante ne ñoo nekk ci faydu nekk jàmbaari faydu waaye beneen yoon nekk ay jàmbaaru diine l'islam ba tax na tey ñu ngi fii ci cité Aline Sow seet si koo xamante ne wax dëgg yàlla jàmbaaru diine l'islam dëgg-dëgg la ñu fas yéene waxtaan ak moom ci relation moom ak muxaddamam waaye ginnaaw loolu dañuy ziar di ndokkeel suñu xalif général de la Fayda Tijaniya ñu ngi ndokkeel yi tamit beneen yoon imaamu ratibu bu Medina Baye waaye du nuyu beneen yoon suñu porte parole di leen jox seen wàccuwaay bu ko defee rek dañuy bàyyi sëriñ bi mu daal di def présentation ñu daal di jublu si waxtaan bi sëriñ bi ñu ngi lay ziar ñu ngi lay ndokkeel Niass di la jox sa wàccuwaay alhamdulilah. alhamdulilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seyda Mata ñu ngi lay fay nuyu di nuyu mboolem kuy seetaan Barhamiennes TV di leen ndokkeel te di leen ñaanal yàlla njëkk loolu ñu ngi nuyu di ziara suñu xalifa di xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim di Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass di ko ñaanal yàlla fu mu gudd loolu ànd ak wér di ñaanal suñu imam ak porte parole am yëpp ak mboolem njabooti Cheikh Ibrahim yàlla defal leen fan bu gudd ànd ak wér di dem ba Ndoukoumane ginnaaw bu ma ziara suma sëriñ di nuyu xalifaam mu Cheikh Baye Ewal Abdou Barham di ko ñaanal yàlla fan bu gudd loolu ànd ak wér yàlla defal ko mook mboolem ay rakam waaye di ñaanal tam sama sëriñ Mawlana Cheikh Abdou Barham yàlla na yàlla wéy di yeesal yërmandeem te bàyyi ñu ak barkeem waaw loolu ñu ngi leen di nuyu mboolem mbokku taalibe ak fu ñu mën a nekk di leen seetaan di leen ñaanal yàlla tey rafetlu bu baax tam itte yi nga xam ne yéen a ngi koy dox mu jëm ci faydu di dugal muqaddam yi def ak ñoom ay entretien nit ñi mën a xam kan mooy kan kii mooy kan loolu dara ëpp ko solo kon ñu ngi leen di wax ne bég nañ lool ñu leen di ñaanal yàlla fi ngeen seentu télé bi yàlla na yóbbu ko fu koy seen jot ci barke Baye Niass ci barke Cheikh Tidiane ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah sëriñ bi bu ko defee rek dañuy daal di jublu ci li nga xamante ni mooy waxtaan bi nag fi ñu koy tàmbalee mooy tey maanaam sa daje ak Cheikh Abdoulaye Barham Baye Wilane radiyallahu anhu Cheikh Abdou Barham sa daje ak moom adduna yëpp xam nañ ne Cheikh Abdoulaye Ndaw Baye Wilane Baye mooy wasilaam mooy muxaddamam mooy baayam mooy léppam sa daje ak moom lañu bëgg xam fan la tàmbalee. gise bi ak kañ la ak ban date la. alhamdulilah laaj nga ma laaj bu ma neex muy xëy na loo xam ne tey laa koy soog a wax te ñu ngi daje maag moom 2002 astafurlah 2000 lañ daje ñu ngi daje réew mu ñuy wax Gambie njëkk nag may dajeek moom muqaddam bi ma tarbiya tudd Cheikh Ababacar Sarr mi ngi Gambie comme dama jóge woon Sénégal dem Gambie doon uti lu ma am ndekete yàlla moom dogalam fu ko neex rek la koy fekkee ak jaam bi ma demee ba Gambie daal laa am jas bu ngir tarbiya
boobu maa ngi nekk benn dëkk bu ñuy wax Tabakoto ñi min Gàmbi xam nañ ko ci la bi xaal bi ñoree ci man benn aljuma dama dem Neema Nazir julli ji bi ma demee julli ji Neema Nazir fa la ma yàlla dajaleeg muqaddam bi nga xam ne ci moom laa war a jaaree dama tënk xisa bi moo fekkoon tamit ngi dëkkoon Tabakoto waaye sama ginnaaw ma di fa dem ba yàlla def ma tarbiya ci biir tarbiya boobu nag xam nga jamonoy maj jóob xaal bi sikkar rek la lay bëggaloo moom mu amoon benn xaritam benn muqaddam ñuy wax Baye Alaaji Géey nekkoon Talinding ñu ko daal faral dem daayira di demlante ba ma am fa ay xarit ñu mel ni ñoom Aliou Wilane ñoom Wilane Sani ñoom Cheikh Cissé ñu gën ko xam ci Fodé ñoom Abdourahmane Wilane ñu nekkoon groupe bu rëy comme ñoom jamono boobu sëriñ mi ngi soog a sanc Taïba Sani dañ doon ñëw Gàmbi def ay jawra di wër di sikkar di karan-karan pour lu ñu yóbbu daara ji ma dem nag ba xaalu daayira boobu jàpp ma benn bés ñu ne ma samedi de Talinding am na gàmm xanaa di nga ñëw man leen waa dinaa ñëw incha allah ma ñëw wax sama muqaddam bi mun ma kon bu guddee ñu dem fa guddi gi jot ñu dem Talinding foofu laa njëkk gisee Cheikh Abdou Barhama kon Cheikh Abdou Barhama maa ko njëkk a tegee bët gàmmu Talinding bi ma ko gisee man xamul li ma gis nit la xaw ma lu mu doon ndax mosuma woon gis nit ku mel noonu xaal bi nekk lu doy waar man sa muqaddam boobu du woon Faydu Saani comme ndax maa laaj taarix bi dama koy nettali ni mu amee rek fa laa njëkk a déggee Allah Barhama Abdullah laa ilaha illallah laa ilaha illallah boobu ñoom Isaa daal ñoo doon zikar saa yooyu xaal boobu mi ngi def lu doy waar xaal boobu nag sonal ma fa laa njëkk gisee itam ñuy sol kurus ma yeew rek mel ni xaal boobu dañ ko branché directement ma yeew rek jël sama kurus gi sol ko suma baat bi loolu amee ñu nekkee noonu ba mbiri daal dama dem ba jaxasoo am ñu yóbbu ma ci sëriñ bi jëflanteeg moom ma xam ne daal ki ma doon set kii la boo ko xoolee bu fekkee ne da ngaa bëgg Baye Niass ci jëmm boo gisee Cheikh Abdou Barhama di nga ko bëgg su fekkee da ngaa bëggee Baye Niass xam-xam boo dégloo Cheikh Abdou Barhama di nga ko bëgg su fekkee ne da nga ko bëggee yar boo xoolee Cheikh Abdou Barhama demit ba mu jeex ba pare xaalam bi jublu ma sama xol jublu ko lii moo ma boole Cheikh Abdou Barhama ci tënk kon daal ñi ngi dajee dëkk bu ñuy wax Gàmbi ci quartier bu ñuy wax Talinding foofu laa njëkk dajee ak Cheikh Abdou Barhama. macha allah sëriñ bi ginnaaw bi nga xamante ne daje ngeen foofu Gàmbi ginnaaw loolu ba xam ndax da nga dem fekk ji waat dëkkam. waaw Cheikh Abdou Barhama mooy borom Gàmbi kon bi ma dajeeg moom foofu rek fekk naa ko dëkkam. dëgg la te loolu ñu nekk Gàmbi xam nañ bu baax li may wax. loolu bi mu amee jaxasoo boobu am ñun dañ daal jógee Serekunda fekk boobu mi ngi sanc Taïba Sani bees. di dem foofu di ruuj dem foofu di dagg ay garab parce que boobu dëkk bi benn kër moo fa amoon muy kër sëriñ bi. ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a teg seen tànk Taïba Sani. teen ba fa njëkk a am fekkoon nañ ko fa. mais dañ fekkoon mu sàkk ñun ñoo ko dindi. bu ma ne ñun man la ñoom Wilane Sani ñoom Abdourahmane Wilane ñoom Camara Baye ñoom Fodé ñoom Aliou Wilane consort googu kon Taïba Sani laa ko njëkk a fekk fa laa njëkk a waxee sëriñ bi njëkk a waxee ma wax fa laa njëkk a jaayante ak sëriñ bi loolu mi ngi amee woon ci Taïba Sani Gàmbi. allahu akbar ginnaaw loolu après ci la sa ànd ak moom daal di soqeeku foofu macha allah. ñu ñëwaat ba tey rek ci Cheikh Abdou Barhama ñi nga xamante ne sa sëriñ la tey jii nii ginnaaw bi nga xam ne Baye Niass boole na la ak moom pendant des années mën nañ koo wax macha allah ba tey suñu jonub yàlla tey ana lan loo xamante ne tey jii nii moo la gën a yéem tey ci xam-xamu Cheikh Abdou Barhama bi nga dalee ànd ak moom tey ba tey waaw. alhamdulilah. soo ne ma lu ma gën a yéem du ma xam lu ma lay wax parce que lépp ma yéem. ci kaw lépp ma yéem jooju lu tax mu wax la ko. néew na tey nga teg muqaddama Baay. ne jàngal na lu ëpp 2 junniy ustaas. allahu akbar. néew na tey nga teg muqaddama Baay. ne dundam bàyyi na fi lu man 3 téeméeri école yu arab. néew na tey nga tànn muqaddama Baay na bàyyi na fi lu ëpp fukki daara ak nangam yoo xam ne dañuy mokkal alxuraan. néew na tey nga teg muqaddama Baay ne mboolem lu Baay sanc ci kaw suuf toppandoor na ko roy na ko ci loola ba am na ko. Taïba Sani Koosi Sani Koppe Medina
yii yëpp Baye Niass am ko Cheikh Abdou Barhama roy na ko ba am ci loola nga ñëwaat nag ci wàllu xam-xam bi li nga wax Cheikh Abdou Barhama su ma la ko doon léeb rek dama lay wax na la xar la ci misaal lan laa ci jublu mooy na xar léppi xar njariñ la béjjëni xar day jëriñ bopp xar day jëriñ deru xar day jëriñ yeeli xar day jëriñ dem nga sax ba puubi xar dafay jëriñ parce que soo ko defee ci sa tool mu nekk engrais Cheikh Abdou Barhama léppam njëriñ la moo tax na lan moo ma gën a yéem ci xam-xamam du xam-xam bee ma yéem ndax xam naa ne am na xam-xam waaye ni muy dundee xam-xamam moo ma yéem ndax toll woon na ci xam-xam tey foo xam ne mboolem maqaame bu ko neexoon mu oote ko te su ko ootee dinañ ko uy si waaye dafa dàq lépp jëndee ko Abdou Barhama muy jaama Baye Niass bi loolu moom bokk na ci lu ma gën a yéem xam-xamam ni mu toll ak ni mu mën a summee darajaam ci kanam njabootu Cheikh Ibrahima gi ak ni mu leen mën a màggalee ak boo ànd ak Cheikh Abdou Barhama biir Medina melokaan mi mu yor dëgg man xam-xamam feeñ waay yooyu ñoo ma ci gën a yem. macha allah alhamdulilah ba tey rek sëriñ bi ñu gis yar bi nga xamante ne Cheikh Abdou Barhama def na ko ci yow mu nekk ëdëb boo xamante ne jàngale la surtout ci ñun taalibe yi ci ñun jeunesse bi ñu gis ne tey maanaam buntab sufiyanke dëgg Cheikh Abdou Ndaw moo ci toog digganteem ak sëriñam ñu am loo xamante ni ñu ngi koy gis saay su nekk maanaam ci dundu Cheikh Abdou Barhama ci dundam ci li nga xamante ne moom la ñu mun a seede ñu gis ne maanaam sa déplacement daanu woon bëri loolu ñu gis tey bi Cheikh Abdou Barhama làqoo yaa ngi déplacé wu lu bëri surtout ci sa njaboot gi bu ñu ootee ay programme ndax daayira Naylul Mafaaj macha allah maanaam bëri na foo xamante ne tey samp na fa ñu gis déplacement baa ngi gën a yaatu lan moo waraloon toog bi démb bi fi sëriñ bi nekkee. waaw alhamdulilah du woon toog sax sëriñ ba mot sëriñ jëfam day feeñ waaye du wax na maa ko def koo gis rek sëriñ bu mat sëriñ la te Cheikh Abdou Barhama ku mat sëriñ la bi muy dund xëy na ubbee wutoon bunt yi ni mu ko ubbee tey parce que lenn lu nekk nag dafa am borom bunt yi mu ngi ubbee ko ci Cheikh Baye Ewal Al Khalifa waaye programme yi ñu ngi fi woon xëy na wala boog yàlla moo xam lu tax mu demee nii mu demee njëkk mu waroon a demee na mu demee comme ni nga ko waxee mais daay ñi ngi fi woon mboolem gox yi ci bëree bëri tey nee na phase bi ngay wax mi ngi fa waaye daal gannaaw sëriñ bi daal comme ni nga ko bàyyee xel ñun tam noonu lañ ko bàyyee xel xale yëpp kenn ku nekk at mu jot nga taxawal sa programme ñu boo defee ñu dem def ko waaye itam dara soppeekuwul mais itam dara yokkuwul wàllu yu dëgg balaa ñu koy xam dafay dëddu day mel ni lu dëddu kooku mooy wàllu yu ci ginnaawam la ñuy xam lim liggéey te dëgg-dëgg ku xool Muqaddam Cheikh Abdou Barhama te nga xam ne maa ci gën a tuuti maa ci gën a néew xam-xam maa ci gën a yées lii gars yi di liggéey te dara tojut dara débordé wut dëgg-dëgg nga xam ne kon Cheikh Abdou Barhama daal kenn la ci njaboot ak Cheikh Ibrahima bi waaye loolu daal dëgg-dëgg mënu ma laa wax ne lii moo ko waral wala lee moo ko waral waaye daal ni nga ko gisee noonu lañ ko gisee ni ko xamee itam noonu rek lañ ko xamee. macha allah alhamdulilah ba tey rek ñu daal di xuus ci beneen question mu nekk loo xamante ne xadara bi nga xamante ne sa xadara la muy daayira Naylul Mafaaz tey mu nekk loo xamante ne macha allah tasaaroo na tey ndax booy xool Naylul Mafaaz mi ngi Europe mi ngi Dakar. mi ngi Mauritanie mi ngi Diourbel macha allah tasaaroo na bu baax a baax te loolu wax dëgg yàlla liggéey bu yaatu la te liggéey bu kawe la tey sëriñ bi lan mooy mbóot mi sa relation ak sa sëriñ ci daayira yi fi ñu tasaaroo wi macha allah te ku xool Cheikh Abdoulaye Ndaw gis nga wanew ko benn yoon wallahi mi ngi toog ci coin di liggéeyal Cheikh Ibrahim di liggéeyal Cheikh Abdou Barhama wane woo ko benn yoon yënguwul benn yoon mi ngi liggéey rek mi ngi focus rek lan moo mbóot mi dëgg-dëgg lañ bëgg xam mbóot mi bu fekkoon ne mbóot koo xam wax ko rek du dee konoon bu mbóot génn duñ na réyal mbóot mi loolu la ñuy ragal waaye daal Ibou Diop xam ne xus ci kële jiite taalibe duy juy ak sëriñam kan moo si sëriñ Cheikh Abdou Barhama loo mën a wane lu dul suufee loo mën a wane lu dul yar da ngay wax loolu neex rek mais Cheikh Abdou Barhama du sa sëriñ wallahi azim Seyda su fekkoon ne dañ wax ne muqaddam yëpp dañuy dajale seen mbooloo di ko tiitaroo benn muqaddam exur Cheikh Abdou Barhama ci wecc mbooloo li may wax nag dama ko xam li may wax dama koo xam waxuma ko parce que mooy sama sëriñ déedéet
mais li may wax dama ko xam waaye moom kere ba mu waxee ne man Cheikh Abdou Barham jaay naa wilaa nen jaay naa ndaween yëpp jëndee ko bëgg a Baay Ñas la jaalaale lépp lu mu amoon jëndee ko bëgg a Baay Ñas moo tax ñun mësu ñoo am jamono Cheikh Abdou Barham waaye tey lañ gën a ñàkk ci jamono Cheikh Baye woon te li nga wax nii loolu moo am kii nii nga gis ni moom président daayira France bi barki dem la fi ñëw kon ñun suñ mbóot du dara lu rek roy suñ sëriñ xuus ca la jiite ñun Cheikh Abdou Barham mooy suñ sëriñ luñ mënoon a wane lu rek dañ na yow bett nga taalibe Cheikh Abdou Barham boo fekk muy wane yaradiku di xoggaliku di yëkkati ay mbagg dafa jaar rek waaye doomi Cheikh Abdou Barham doomi Cheikh Abdou Barham du ma sa mel noonu parce que xëy na loolu nag yombut yàlla moo ko taw ci moom mu jikko ci ñun yàlla def sax na ba tey fuñ dajeeg mbir rek moom dana xam ne ñii njaboot ak Cheikh Abdou Barham lañ loolu nag ñu ngi ko ciy gërëm ñu ngi ko ciy sant te ñu ngi ñaan yàlla na yàlla saxal loolu ci mbooloo mi yëpp ci kulliyaalin fépp fu taalibe mën a nekk rek yar boobu mu def ci yow yàlla bu mu mas a dañ amiin yaa rabbi amiin yaa rabbal alamin amiin yaa rabbi macha allah ñu ñëw ci question boo xamante ni question personnelle la man Mata Baye man maa koy posé question personnelle la ndax tamit liñ la nettali ak li nga fekkee nekkut benn te yàlla defoon na ne ci ay jamono dëkkoon naa ak yow ma teewe lu bëri am lenn loo xamante ne xam naa ko tey te mun naa koo seede si sa diggante ak sa sëriñ waaye mu nekk loo xamante ne yi tamit dafa ma marqué te xam naa ne ni ma marqué noonu la marqué yeneen taalibe ba fa lañ jaar defaru seen diggante ak seen sëriñ sëriñ bi mu nekk teerute boo xamante ne tey bu gàmmu Naylul Mafaz jotee Cheikh Abdoulaye Ndaw ñu ne Baye Wilane Baye radiyallahu anhu mi ngi ñëw day summeeku defe tànku neen ànd ak taalibe yi mobilisé wu booba temps yaa ngi dëkk Cambérène dawee taliba ba sa kër dem jëli ji sa sëriñ te boo ñëwee du tax nga sonn si déedéet yaay nekk ak sëriñ bi di ko toppatoo def lépp loo xamante ne bëgg na ko moom sëriñ bi wala soxla na ko ba guddi ci gàmm gi nga toog ci suuf toog ci ronam sëriñ bi loolu ci yarin bi la wala yàlla moo la tàggatal noonu boppam wala ci tarbiya bi la wala mbëggeel la ci diggante taalibe ak sëriñam ngir rek nga dimbali taalibe yi surtout ñun jeunesse bi ñu xam naka lañ war a doxee tey ak suñu sëriñ si. macha allah laa ñëw laaj bu neex loolu ci li ñu suñu sëriñ jàngal la Cheikh Abdou Barham daf lay jàngal te du yor kare daf lay jàngal te du yor big parce que nee na njàng mi gën a gaaw mooy nga jëf ñu gis dañu yàgg ànd ak moom yàgg dajeeg njaboot ak Cheikh Ibrahim bi yàgg dajeeg sëtu Cheikh Ibrahim yi yàgg dajeeg sax ak doomi Thierno Assane Deme ndax sëriñ bi moom moo sama wax na man bépp sëriñ bu ma mos a jàngal araf def naa la ngay sama sëriñ mu ne man damaa bari ay sëriñ am naa sëriñ ci lii am naa sëriñ ci lii am naa sëriñ ci lii te képp ku mu def sëriñ rek sa njaboot def na leen sëriñ kon kooku soo yàggee ànd ak moom jaartul sax ngay xaar mu ne nii nga war a doxee waaye da ngay xam ne nii mooy dox bi muy beneen bi li tax melokaan woo ñu meloo ko Cheikh Ibrahim daf ko jàngalee xëy na taay bi dañ ko déggul dama déggee ci Baye tuuti la delaano muy ñett li mu ne Cheikh Ibrahim jamono bi ko sëti Cheikh Outiane yooyu ganesee dafa takk ndigam di leen toppatoo seen lépp moom moo ko doon toppatoo nanguwut kenn toppatoo leen loolu jàngale la Baye Niass mi xam laa wax ku mu wàcce di toppatoo ma ngay jàngal nit ñi parce que Baye yàllaa ko njëkk a toppatoo balaa ñu defi kon moom lañ war a toppatoo ci kulli haalin kon su wàccee di teral njaboot ak Cheikh Tidiane ñun taalibe lay jàngal na sama njaboot ñi ngeen leen war a téye muy beneen bi dégg naa Baye tuuti nettali ne Baye bi mu demee gane ji sëñ Fallou Mbacké dafa amoon foo xam ne nit loo foor su lay gunge bu ngeen ñëwee foofu ngeen ay yem bi mu ñëwee ba romb foofu Cheikh Ibrahim di ñibbi mu dem ba romb foofu affaire bi dem mu dem ba gën a romb Baye taxaw ba mu egsi ma ne ko Fallou di fii nga daal yem ma ne ko waaw yow moom Fallou di yem ak yow fi mu daal yem ak nit ñi parce que koo xam ne fa nga yem ak sa borom yow ak sa borom rek ko xam Fallou bu lay gunge itam day dem ba fu soob borom rek mu soog a wàññeeku maanaam loolu yëpp mu ngi lay jàngal ne nit ki su fekkee dangaa am ku kowe
dangaa war a toroxlu ngir yàlla mën a wàccee barkeem ci suuf te sëriñ bi ñu daal jàngal jamono bu nekk ne mbooleem maqaame yàlla gërëm yëpp daf ko masque mu jëm suuf mu ne kon toroxlu dana tax nit ki yëkkati ko suufelu mooy tax yàlla yëkkati la waaye gagar lang nii laa toll na le branche muy la nga ci mbedd nga rek bu fa oto di jaar gars yi góor ko teg ko fële wala ñu nam dafi la mat kon loolu sëriñ bi moo ñu ko nampal te def ko jëfee ñu gis ko ñun yàgg ak nekk ak moom ay at sëriñ bi da ngay toog gàmm mu kaalawu sata bàyyi na tël mu wàcc chaise bi jël kaala gi teg ko fële loolu dafa yombut te nag dëgg loolu mooy delloo Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu njukkal ñëpp noonu lañ waroon a mel ñëpp dañ ko waroon a roy ci xaal boobu konoon rek kenn ku nekk li ñu doon wax nañ ko wàccee wàccuwaayam dëgg moom Cheikh Abdou Barhama wàccee na Cheikh Ibrahima wàccuwaayam wàccee na njabootam wàccuwaayam te loolu man waxuma ko ñoom ñoo ko seede kon ñun lépp luñ def rek na nga xam ne ci lu baax ci Cheikh Abdou Barhama rek lañ ko gisewuñ ko ci kenn luñ def ci mbonte nag ñun la du ci suñ sëriñ jàngaluñu ko mel noonu ñun ñoo bon suñu bon ak bopp waaye loo gis ci ñun lu taalibe di naw loo gis ci ñun lu baax luñ wax loo gis ci ñun lu rafet luñ mel du kenn Cheikh Abdou Barhama la macha allah alhamdulilah ala kulli haal macha allah cheikh bi ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni message lañu bëggoon surtout ci taalibe yi li tax ñuy insister ci jeunesse bi parce que tey ñun ñooy ndawu faydu yi wax dëgg yàlla lépp loo xamante ne dañ koy taataan rek bëgg nañ mu tasaaroo ba kenn ku nekk gis ci sa bopp kenn ku nekk am dégg ak topp ci barke Baye Niass yaa rabbi tey gis nañ àdduna ak ni mu jaxasoowee dëgg yàlla ñu gis ak mbirum zaayir bi ni mu lëmbee àdduna tey ana lan nga mën a conseiller waxuma la sax ci taalibe Baye rek waaye mu yem ci mu tasaaroo ci képp koo xamante ne rek jullit nga ci képp koo xam ne doomu aadama nga loo xamante ne moo mën a jëriñ jaam bi tey ci àddunaam ci avenir am surtout ci jaamu yàlla ba ci njëkk mooy ku xamul kan mooy Baye Niass fexeel nga xam kan mooy Baye Niass ki xam Baye Niass nag xam ne xam na Baye Niass te ku xam Baye Niass maam Malick dafa am lu waxoon dafa wax maam Malick Thiam dafa waxoon ne ku am lu kenn amut da ngay fexe mel lu kenn melut boo ne sama sëriñ amut maas da ngay fexe ba ñu nga maasee ndox doo fa am maas loolu la waxoon Baye radiyallahu anhu nag moom la ñu dénk mooy jamono dana yàqu waaye mun lu jamono yàqu am na ñoo xam ne du ca bokk ñi ca dut bokk nag mooy ñooñam ñi nga xam ne tinki na leen ba ñoom ñoo mujjee tënk jamono kon jamono doy na waar mën nañ ko wax waaye jamono doyut waar parce que jamono nii la mas a mel asamaane fi mas a nekk suuf jaww ay nit ay kër ay mala kon doom aadama yi ñoo commencé doy waar ci seen bopp la tax mooy jamono bu nekk tubaab bi nga xam ne noonu la ci lislaam mi ngi taxaw di créer ay mbir yoo xam ne pour lislaam gën a nasaxee la waaye au lieu ñu jël ko transformé ko ci lu positif déedéet dañ koy jël rek di ko gën a def ci lu négatif nit ñi di ci gën a def ay tooxi doona di ko ci gën a wane gis nga ndeysaan Baye Niass dafa jàngale sax ba jàngale yi xew tey keroog ba nga xamee ne taalibe ambassadeur bi jëndal na ko ay rajo yu juma mu teg ko ci juma ji ñu teg fa ay disque ma sam Sénégal gaa yëpp commencé comme lu Baye defaat rek ñu di nga ndax Baye fa mu doon rootee fas eggu fa saret eggu fa te si tara nekku fa da ngay bëgg rek mu tànk jox la nga naan te bëgg goo mën a goo naan da ngay wax ne noonu kii naanu ndox te ne sàngara lay nàndale moo tax gars yi mi di karang-karang fekk demeewut noonu yow yaa eggut fañ naanee bi mu tekkee rajo yi gars yi commencé di kaas dégg naa ba am ko doon ci ma Abdou Aziz radiyallahu anhu ne ko sa waa ji de lu mu def nga layal ko waaye lii mu def ni tey doo ko mën layal ma Abdou ne leen lu mu def ñu ne ko ay rajo daal la indi teg ko ci jumaam ja teg ci ay disque mu jàng alxuraan xam nga ne loolu bi daal la ma Abdou ne man du ma ko layal dem leen ngeen laaj ko rek lii may wax ni Baye tuuti nga sa daawoon laa déggee xisa bi may nettali nii sëriñ bi daf daal wax ne bokk na ci iñaan nga déggee xam-xam ci nit di ko wax di ko nëbb mel ni ci yow mel ni yow yaa ko wax ñoo tax ñun fépp fuñ déggee mbir rek suñ koy def la ñuy wax ne ci diw sàngam lañ déggee mbir loolu ñu ngi ciy jërëjëf Cheikh Abdou Barhama bu baax bi ma Abdou waxee ne da ngeen dem laaj ko gars yi ñëw laaj ko bàyyi na leen rajo xaraamut rajo jëfandiko kaay kesa la ña cey jëf lu xaraam ñoo xaraamal rajo ñi ci def lu dagan ña ngay rajo ngay dagan ca ñoom lan laa bëgg a wax mooy ne tey li nga xam ne moo yàq addina bi mu mel ni tey en majeure partie bu fekkoon ne addina bi li ko yàq 100 la TikTok bi moo jël 99,9% yi nga xam ne ci la nit ki di toog ci gannaaw clavier am di wax loo xam ne du dëgg di saaga ay nit di saaga ay kilifa di xaste di ŋàññe am na koo xam ne tey TikTokam bi wala chaîne YouTube bi nit tuubee ci dugg ci lislaam kon la Baye waxoon ñëw na
ñi koy jëfee ci lu xaraam ña ngi ca lu xaraam waaye ñi koy jëfee ci lu dagan itam ña ngi ca lu dagan ba léegi kon nag nit ñi ñoo war a yeewu loolu yëpp soo ko gisee rek manque d'éducation la moo tax pour Baye Niass du Baye Niass pour nga mucc ci lii foog nga dem seeti Baye Assane Dam pour nga mucc ci lii foog nga dem seeti borom kaala gu rafet gi pour nga mucc ci lii foog nga dem seeti borom faasu jekk ya bu loolu rek mucc goo te ku muccut fii doo mucc fële pour mucc fële moom da ngay fexe mucc fii te fii moom ki fii musale mooy suñu waa ji mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu kon nag il est temps à ce que ñu dellusiwaat xam ne ñun à Sénégal bu ñu naan réew moo xam ne 95 96 xaw ma 80 nangam ay musulman te tey la affaire yi gën a doy waar dafa doy waar moo tax tout le temps wax xale na leen jullit ak jullikat duñ benn fii ci Sénégal bari nañ ay jullikat mais jullit yi ñoo néew parce que jullit ay qualité la jullit comportement la mais jullit du ren ne man maa ngi jam jàkka ja allah akbar asalaama déedéet loolu du jullit ay melo la parce que feeñu waay yonentu la jullit ay melo la jullit comportement la jullit mooy loolu kon nañ dellusiwaat ci suñ njàngale mag yi moo xam murit nga tiijaan nga laayan nga xaadir nga ñii ñëpp amu ci kenn ci ñoom koo xam ne nekkutoon lu xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ay liggéeykatu yonent bi lañ woon yonent bi lañ bëggoon moom lañ doon liggéeyal guddi moom lañ doon liggéeyal bëccëg te lii gën a doy waar nag mooy ñi nga xam ne 11 mois sur 11 ay taalibe iblis lañ benn weer ñu bëgg a nekk taalibe yonent wala ñu bëgg cee nekkee taalibe Sëñ Tuubaa wala nekkee ci taalibe Baay wala nangam buñ nax suñu bopp saa waay nawet lu mu gàtt dana jël ay weer te bàyyitu dama dégg wax mu ne yow nawet bi xamoo ndax taw bu njëkk bee tax mu baax xamoo bi ci digg bi la xamoo bu mujj bi te ñett yi yëpp bu ci benn manqué wala nawet bi mën naa sooxe kon nag ñun tam en tant que jullit nañ fexe ba suñ at bi yëpp ñu fexe di ci def lu baax parce que xamuñ ndax ci njëlbeen bi la xamuñ ci digg la xamuñ ci mujj la kon nag nañ dellusiwaat ci lislaam xam ne moom rek moo mën a defar jikko yi nañ dellusiwaat ci lislaam xam ne moom rek moo mën a yërëm nañ dellusiwaat ci lislaam xam ne moom rek moom moo fi nettee bu lu lislaam rek du diine loolu la bàyyi nga sox bàyyi def ne lu lislaam du diine parce que indi diine indi laaj islam la yàlla wax diine ci man yàlla mooy islam kon nag ñu ngi wax mbokk yëpp en commençant pour ñun ñu dellusiwaat ci njàngale mag yi roy leen déglu leen bu ñu leen toppee rek dinañ jëriñu. macha allah sëriñ bi sa xalaaxa ak muxaddamu Mawlana Cheikhul Islam yi ci faydu waaw bëggoon nañu xam ban xalaaxa ak nga am ak yeneen muxaddam yi tey ci faydu ay mbokk lañ te jullit yëpp ay mbokk lañ ay mbokku taalibe lañ parce que ñoo bokk faydu bi waaye nag am na ci ñoo xam ne am na fu ma àgg ak ñoom ñoo xam ne àgguma ak ñeneen ñi foofu xam nga naa fekkoon def ci nga non man ñëpp sumay xarit lañ c'est impossible ñëpp mënuñoo nekk sa xarit waaw mais nag ñi ma ci xam ma xam leen seq naa ak ñoom jàmm jooju nag mooy faydu waaw mais koo ci xam ne nag sama waa ji grand bu nga may jaay man ma jaay la t-shirt bu dëgër waaw ku may jaay ceene ma jaay leen la ca des parce que man Baye Niass laa gëm ci Abdou Barama mooy suma sëriñ faydu saali laay dund soo ko mënee soo ma ko nangulee ñu dem soo ma ko nangulut lakum diinukum waliya diin toogeel ñu la rek moo toogee ne ñun nag duñ wax ci benn muqaddam lu ñaaw dëgg la parce que sëriñ bi daf ñuy jàngal jamono bu nekk yàlla wax daf na ko xoolu li naas usnon bu ngeen demee wax ci ñun ñu wax leen ci ñoom loo rafet moo tax doo fekk mukk taalibe Cheikh Abdou Barama di oota maqaama doo fekk mukk taalibe Cheikh Abdou Barama di xas doomi Baye doo fekk mukk taalibe Cheikh Abdou Barama di xas taalibe Baye doo ko fekk mukk muy xas muqaddama Baye loolu ñun dafa mel ni sàngara ci ñun dafa xaram ci ñun waaye nag boo ñu joxee loxo ñu jox la suñ fukki loxo boo ñu joxee baaraam sëñ bi daal wax ne man ko may baaraam ma jël wee bàyyi la ci des yëpp waaw bu ñu tee ci lii daal ñu ànd ak yow bu ñu xamee nag lii ñu dund nii saa waa ji explique la fii salaamaaleykum maaleykum salaam yàqut jotaay. ndeysaan alhamdulilah. macha allah sëriñ bi comme waxtaan bi ni ñu ko tàmbalee rek. ci début bi. kenn ku nekk xam na ne tey. faydu àdduna wér képp kenn ku nekk xam na ne. Cheikh Abdou Barham. mooy sa wasila. encore une fois. mooy sa lépp. tey dañu bëgg xam maanaam bu ñu tuddee turu Cheikh Abdou Barham. mbégte bi
cofeel bi ngay yëg naka la lay def xaw ma ko ndeysaan xaw ma ko Allahu akbar parce que su ma ne lii la bu loolu amatul rek leen lu ma wax ne loolu la naa fekk laa ndeysaan su ma ne fii la su ma fa amatul rek su feneen amee naa fekk laa te ñu xam ne ne feneen amut ndeysaan moo tax man la xaw ma ko toog di ko xalaat mbégte sax bi nga rek xam ne amour bi nga xam ne moom nga yëg ci moom mbégte bi sans que ça seetlu nañ manifeste ko sax seetlu nañ ko sax ci xëy na zikar sax xëy na yow nga gis ko ci zikar bu ñuy tudd yàlla ba laal Cheikh Abdou Barham yow mën nga koo gis yow mi yëg-yëg jàkkaarloog amour man bi yow mën nga koo gis parce que ki jàkkaarloog seetu bi foog ne boppam la gis gisul boppam ndeysaan bu tojoon seetu bi du fa ne ndeysaan waaye dafay mel ni rek day jëngal boppam ndeysaan mais mënu ma la wax lu may yëg ko ndeysaan boo ko lambee doo ko daj foo foo koy fekk ndeysaan koo xam ne seen lépp la yow boo dee bay xalaat sax moom la ndeysaan ndeysaan est-ce que ñàkk koo xalaat sax jurul xalaat ko Allahu akbar ndeysaan ndax heure boo ko xalaatee rek bokkaale nga ko parce que nekk nga fi mu nekk fi am seen diggante ba nga koy xalaat ndeysaan moo tax ñàkk koy xalaat mooy gën nga di ko xalaat oh ndeysaan loolu ñu Cheikh Abdou Barham toog Allahu waaye ñun dañ xawoon doy waar ndeysaan man ba léegi sax sama xoolee xam ne kii ba léegi sëriñ pare bu doon ci moom moo tax Cheikh Baye wala am na liggéey ndeysaan Cheikh Abdou Barham mooy suñu nekk quoi ndeysaan parce que ñii naxee comme man dañ bari Cheikh Abdou Barham bokku ci ñooñu du sëriñëpp addiya ndeysaan du sëriñëpp daraja gàmm gi ma Cheikh Abdou Barham njëkk a defal soxna Ayda Faye moo ma may 15 000 francs ma yeewi sëriñ bi barke Cheikh Abdou Barham Allahu akbar kon xamal ko du sëriñëpp addiya ndeysaan te bi muy ñëw ama gasoil boo ko jox mu ñëw moo la jënd gasoil am ñëw Allahu akbar moom na jaami yàlla yi bëgg Baye Niass moo doon mission ndax gàcce nga la ma Cheikh Abdou Barham zéro faute ndeysaan zéro faute ñun kay ñoo xaw a doy waar ba Cheikh Abdou Barham zéro faute xam li war digganteem ak taalibe mu nekk ci loolu non mënu ma nekk di wax ci Cheikh Abdou Barham maanaam moo la defar tey waaye du man rek moo la indi tey fi nga nekk moo tax nga nekk ki nga doon dëgg te loolu mooy dëgg sax li ma ñu loolu mooy dëgg te ni ma defaree dañu ko gën a garaaw Cheikh Abdou Barham ponkal la yow ndeysaan xam nga kiiraay du ñàkk dëgg la gars yi au lieu ñu bàyyi fi tëgg meeg fecc mi jéem moo xam kan mooy Cheikh Abdou Barham mais tëgg meeg fecc mi moo nekkoon seen kiiraay ndeysaan ndeysaan te kiiraay boobu moom la doon teg yonent bi dafa am ay naafeq yu bëggoon a tuub si parce que dégg nañ ne yonent bi bu la ñaanalee rek bu ma xasee ba tàng boo tàllal ci sax damay ñax ndeysaan bu yonent bi bu la ñaanalee rek sa lépp baax gars yi nañ dem buñ demee ne ko dañuy tuub bu ko defee mu ñaan ñu affaire yu baax yàlla na tu yonent bi bàyyi ñu si mu ne mu war ñetti fan amul tal na bu mu dogee bañ déggee loolu ñu tekki seeni bagage ne kii ñuy wax ne comme ñaanal nga xam ndegam ñetti fan la toog mënta am tàngal bu mu dogee kon moom du waaja gis nga kiiraay bi yàlla teg parce que ñeer tub gi woon dëgg ci ñoom intérêt moo leen jiitaloon moo tax jaamu yàlla ak amut foo fekk koy jaamu yàlla ak wala kuy jaamu yàlla ngir ne ko jaamu yàlla ngir sa kër da ngay jaamu yàlla te yàlla rek tax waaye jaamu yàlla ngir bëgg dem aljana bu aljana jeexee foo jëm jaamu yàlla ngir am xaalis bu xaalis jeexee foo jëm da ngay jaamu yàlla te yàlla rek tax Cheikh Abdou Barham nag tëgg moom ak fecc ji moo doon kiiraay li nga xam ne moo muur xol yi nga xam ne dañu doon bëggoon ko Baye Niass mais Cheikh Abdou Barham ku bëgg Baye Niass te muy dëgg da nga ko bëgg Baye Niass bi muy xalifa ab Seexu Tijaan wasifa jot na Baye Niass tëdd juge Baye Tuuti moo ko nettali gars yi commencé naan gis nga Ibra de fan nga mës a gisee ñuy wasifa di tëdd parce que boobu moom mooy borom mbiri moom xam gars yi xamuñ ne moom mooy defee mooy dindi kii defee di dindi lu ko neex mel yaaka naaw do yaaka def temps yi moo tax boo foogee ne yaa ngi julli yaa ngi nax sa bopp Cheikh Abdou Barham wiraasatu la ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci lu bare tey da laa ko ñëw wax waaye bu fekkoon mi ngi doon ma ko waxee lu bon may fekk fi waaye mboolem may yëpp moom li ko ci gënal rek mooy la gënaloon yonent bi dafa xam ne mboolem maqaama yi li ko ci gënal rek mooy baatam abdu bi ko yàlla woole subhaana asra bi abdi lay dal mooy mboolem maqaama yi bi ko ci gënal mooy Abdou Barham te gis nga ci gën a yéeme Abdou Barham kenn mu laa wax fu mu jógee xam nga Baye sax da nga dégg ñu ne Maam Malle moo ko tuddee Baye min yàlla binul mi def mu la ma wax ne kii maa ko tuddee Abdou Barham Allahu akbar ndeysaan ci télé laay waxee dana dem fu ne ku gis ku wax ne moo ko tuddee Abdou Barham je lance un défi Allahu akbar ndeysaan Abdou Barham mbir la woon ci mbiri Baye Niass yi ndeysaan alhamdulillah mbir la woon daal waa jooju kooku ndeysaan
kooku fi mu jaar pour ñëw ci Baye rek dafa doy waar. dëgg la. waaw mbir la daal. waaw mbir la. yàlla ñu ko yàlla fayal. amiin yaa rabbi. yàlla yokk yërmandeem. allahumma te di ko yeesal jamono bu nekk. amiin yaa rabbi. waaye yàlla na yàlla bàyyi ñu ak barkeem. amiin yaa rabbal alamin. ñi ko réeree dañ bari. ndeysaan. ñi ko réeree dañ bari. ndeysaan. bëgg bàyyi. nangul bàyyi. xam bàyyi. wóolu bàyyi. gëm bàyyi. doyloo bàyyi. dundu bàyyi. dekki bàyyi. si Abdou Barham ndeysaan gis nga bu daal tukki nii bu gaaree otom bi. buy sarax xale yi. ku tudd Baye Niass. lu xale yi bari bu fa amul ku tudd Baye Niass danañ woy ku tudd Baye Niass. doom yi mu jur sax ku ci tudd Baye Niass boo teewee parce que moom benn doom bu góor la am mu tuddee Baye Niass mu am Cheikh Ibrahima Fall la ko tuddee. bu jox la un exemple même bu fekkoon ma Cheikh Ibrahima Fall mën fa Baye Niass ñu ne Baye Niass mu leen lawbe bee ko jur foog Baye Niass mu lawbe bi ñëw mu sar koo pare sa ko jox ñeneen ñi maanaam gëm Baye Niass ak li mu ko doyloo loolu la ñuy ñu waroon a lijjanti. wallaahi. waaye nag kon yàlla na la dimbale rek yaay lijjanti kooku daal moo tax yéen ma xam ne yàlla na la dimbale. waaw yàlla pare na leen a dimbale daal. waaw alhamdulilah. moo tax dafa doy waar Cheikh Abdou Barham. dafa doy waar. waaye nag yàlla fay na ko. parce que li fi bàyyi ci mbooloo. bàyyi ko fi ci muqaddam. bari na muqaddam yu ko fi bàyyi woon mu tas sa gannaaw. waaye lim fi bàyyi ni muy toll benn baat lañ topp. benn baat la ñuy dégg mooy boobu Cheikh Baye Ewal. boo ne waaw la bu ne déet. dëgg la. il fallait Cheikh Ibrahima fayee ko loolu. dëgg la waaw. dëgg la. jàmbaare daal. dëgg la yàlla ñu ko yàlla fayal. amiin yaa rabbi alwaladu sirru labi dëgg yàlla macha allah ba tey rek ci kaw mbëggeel googu la ñuy taxaw sëriñ bi. ci kaw mbëggeel googu la ñuy taxaw. mu nekk mbëggeel boo xamante ne diggante taalibe ak sëriñ la. waaye mu nekk mbëggeel boo xamante ne diggante doom la ak waajuru ruuxoom. mu nekk mbëggeel boo xamante ne li nga wax sànq rek kenn du ko laal ba daj ko ndax jéggi na dayoo. tey tamit xam naa ne sax ñi nga yar wala sax weesu na ñi nga yar ci sa mbëggeel ci Cheikh Abdou Barham ñoom ca la ñuy tëbboo mbëggeel googu ñu koy am ci yow muy rogalaat ci ñun ndax Cheikh Abdou Barham ñi nga xamante ne tey amaana duñu ay taalibeem jokkuwuñu ci moom sax buñ la déggee dañu koy bëgg. waaw ñun ci yow lañ ko xamee Baye Wilane Baye ci yow lañ ko xamee ci yow lañ ko bëggee ndax mbëggeel gi nga xamante ne yaa ngi koy dégager sa diggante ak moom mu nekk lu jéggi dayo sëriñ bi nga mbëbatoon lu bari tey sa diggante ak Cheikh Abdou Barham nga bëggoon tey li nga jaayante ak moom bi mu fi nekkee bëggoon nga jaayante ak moom lu ko ëpp tey bu ko fi bàyyi woon ci Zahir ñu gis na tey Cheikh Abdou Barham balaa moo làqu am na ay jamono nekkoon na sa kër yàlla def mu daldi delluwaat dëkkam motul ay fan ñu ne Cheikh Abdou Barham làqu na mu nekk nouvelle boo xamante ne képp kuy taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim touché na la laal na la waaye rawatina yow mi nga xamante ne doomu ruuxoom nga taalibeem nga soppeem nga sëriñ bi dëgg dangaa bëgg Cheikh Abdou Barham xam nañu ko gis nañu ko ci yow keroog ba nga déggee nouvelle bi ana naka la def d'après li nga mbëbatoon yëpp tey sa diggante ak sa sëriñ man xam naa ne Cheikh Abdou Barham loo ko defal tey xeeb nga ko yaa ngi bëgg def leneen lu ko ëpp ndax buntu tarbiya gis nañ la ci. nouvelle boobu mënta am ngay amaat beneen xalaat quoi. di xalaat ak di par rapport ak li nga niseroon ak li nga bëggoon ak. xam nga ci sa biir laaj sax ne dafa jógee sa kër. def ay fan. sëriñ bi on s'est quitté le mardi. fekk mu ñëwee fii bi ñu yóbbu ko ci hôpital bi mu nekkoon mardi bu mujj ci dundam. man ak sama benn wala sama xarit bu ñuy wax Cheikh Modou Ndaw Tawfeex ñoo ànd yóbbu reer fekk sax sëriñ bi daf ñu wol dañ yóbbu añ bi ñëw sëriñ bi ooluwaat ñu dem bi ñëwee sëriñ bi ñu day ñibbi dama tënk ci sa bi rek muy mardi léegi bi ma ñëwee wax ak docteur bi ne ma man daal doon suma sago
mu may ma quelques jours ma ñëw ko sëriñ bi ne ma neel docteur bi man damay ñibbi te su ma demee dinaa wér ba ñu wax ko docteur bi insisté ma dem sëriñ bi waxaat ma ko ma dem wax ko docteur bi ne ko nag comme décidé nañ dem léegi sëriñ bi ne ma dañuy ut oxygène ak bagage yi ma rànda yëpp comme laaj boobu tax ñoo yëpp juste pour wax la on s'est quitté vers les 22h et quelques mu ñu jël taxi ma ñëw sama kër mooy bi ma nekkee fële ci booru kii bi wàcc moo ndaw kon ak taxi bi dem ñibbi comme jamono yooyu jaabante yooyu daf ñu xawoon sonal te ak sëriñ bi ñu won nañu tane na te bi muy génn ci hôpital bi moo doxal boppam dañ tee nit ci loxo bi ñu wàcc dem ba ñu yëg ci oto bi ñaanal ñu xam nga bon ok ma ne kon suba dinañ mën a nopp bu mu ndaw di wax na ko xam naa ñun ginnaaw suba dinañ fa ñëw seet si la mën nañu waa baax na non biñ ñëwee ma tëdd fay sama téléphone yi dama fay sama téléphone yi rek nelaw mais ne boobu ay 3 heures du matin ma fay ko nelaw man nelaw ay 7 heures 8 heures ma njaay fëgg sama bunt bi ba nga ne ko ay la ma tiit jóg na ko lan la boobu sëriñ bi tàggu na la ba dem ma ne ma xanaa gisoo Facebook ma ne ko luy Facebook yow ma njaay Facebook moo tax ma ne waa déedéet sëriñ bi lañ wax na dafa nelaw ma ne ko ban sëriñ ma ne ma bàyyi wéral ma ne ko yow looy wax ni allahu akbar ma bëreet jóg automatiquement ma taal sama téléphone gis statut WhatsApp yi gis Facebook yi waaye damaa saaga ndey de bu ko dagg de noonu laa ko defee saaga ndey wu tàng jër lu ko waral yëg-yëg bi waaw ba pare moom dafa nettali ne bokk na ci lu ko gën a trompé daf foogoon ne bàyyi nga su dee man loolu dafa ma naxoon Cheikh Abdou Barama quoi dafa ma foogoon Cheikh Abdou Barama doo kuy dee moo tax affaire yi mu dikkee j'étais abattu nee naa la soo déparé naa Dakar ba Kaffrine benn yëre naar laa sol ndekk solo ma sax souverainement Kaffrine Dakar dawuma ko 3 heures de temps affaire sàmm bi ma àndoonal moo doon mujjee dem maan ma nii di nga këpp oto bi man je me sentais plus parce que xam nga li gars yi wax rek bésu dee bu jotee ko dund doo góor quoi man la daloon misi rek ba mën naa wax ne daloon na ma parce que man dama wax ne man laaxe bi sans Cheikh Abdou Barama mooy loolu mooy loolu parce que dafa am ci lu ma jëlee am fu ma yóbbu am lu ma defal pare dama xamoon maay kan négativement et il a tout rendu positif foo jëlee ci ku mel noonu après yàlla rek nga mën a bàyyi sa bopp quoi mais duut ne yow da nga am benn dëgërlaay wala da nga am benn dëgër wala da nga am benn maqaam wala benn nangam boo xam ne moo tax nga résister kenn résister wul te la preuve bi ñu koy jëbal boromam waaye ponkal yeeg ñëpp daanu kenn résister wul maanaam Cheikh Abdou Barama la Mouhamed Ndao doon wax rek mooy dégg bañ wee mooy gis nangu muy jëmm joo xam ne soo ko xamee dafa mat bàyyi zaahir mat bàyyi baatin mat sëriñ ci zaahir mat sëriñ ci baatin ba pare mat nday mooy gis nga nday ni mu suturaale doomam Cheikh Abdou Barama nu ko raw lay suturaale taalibe mais ci dëgg doon def lay suturaal dina la wax dëgg goo xam ne da nga xam ne yow mii lii nga def nii faacaan la booleeg nag léeg-léeg gars yi sànni ay kortak gars yi karang-karang yi nga wax ko rek ma la nangam mooy loolu mais lu la métti la quand même loolu mais lu la métti parce que dafay nekk métti boo xam dafay daj xam nga sama loxo day métti ça peut se comprendre yi xam ne loxo bi mooy métti sama bopp day métti ça peut se comprendre mais métti boo xam ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem léppay métti donc mënutoo wax ne day métti quoi baat bi nga koy tuddee moo dootut am Cheikh Abdou Barama foofu la eggoon fii te ba léegi nii damay kamu fële mais séquelles yi ñu ngi fi séquelles yi ñu ngi fi te loolu ku Cheikh Abdou Barama jaar fi mu jaar ak man kooku mooy mën a xam man li may wax lu ndeysaan maanaam mën nañu wax ne manqué na la ba tey waaye yow loolu mën nañ foofu ndeysaan manqué dafa ndaw nag sant yàlla ba nga xamee ne maa ngi gis ci xalifaam maa ngi yëg ci xalifaam la ma daal gis ci moom la ma daal yëg ci moom foofu laa gën a sante Cheikh Abdou Barama parce que mënoon naa gën a ñaaw tey xalifaam di ko ut mënoon naa manqué ci daraja mënoon naa manqué ci xam-xam mënoon naa manqué ci fit mënoon naa manqué ci bëgg a bàyyi mënoon naa manqué ci xitmaal bàyyi su boobaa dañ ko topp de mais malgré mais en un laps de temps
barki démb dama dem Kaffrine fekk xalifa bi defaraat kër sëriñ man xamatuma kër sëriñ sëriñ bi yàgg mbébét am mbaar mu mel ni mu bàyyi mi ak tànt bu ñuy gàmmoo xalifa bi def na ko ci lu mot 2 at fu bàyyam tegoon tànkam rek yàlla nga koy dimbale waxuma sax teg fa tànkam waaye mën naa wax ne teg na ko fu raw foofa te loolu nag sëriñ moo ñu ko jàngal moo ñu wax nañu xalifa fu ngeen ko fekk rek dinañ fekk ci moom loo xam ne fekk ko fu mu jëlee xilaafa gi mu ne meew soow mooy xalifaam soow nag am na loo xam ne meew amul ko mooy soow am na diw te soow am na dax te meew amul loolu moo tax bi mu uutoo bàyyam rek jëpp na jël feeñ moo tax ma ne la mënoon naa gën a ñaaw mais yàlla suturaal nañu te wan nañu ne Cheikh Abdou Barham mi du como ci doomam dañu signé leen man li ma leen doon wax lépp dëgg la ñu Cheikh Baye Ewal Al Khalifa yàlla na yàlla guddal fanam fépp fu Cheikh Abdou Barham taxawoon ak ñun ñëpp nu mu meloon ak ñun Cheikh Baye Ewal def na lu raw loola kon ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy ñaan yàlla fu nu gudd lool mboolem li bàyyi defoon ci pays bi yàlla def lu ko triplé parce que yéene boobu la am pas-pas boobu la am te tànk yooyu lay doxee kooku daal moo apaiser douleur yi moo tax gars yi di ko tuddee dalal xel ci bàyyi bi daan te effectivement mooy dalal xel mais bu ëwal yéexoon a ñëw rek affaire yi dana naax saay waa régie ngeen baal ñu s'il vous plaît may ñu tuuti rek ñu bañ a dagg Cheikh bi parfois est-ce que du la arrivé nga toog rek sa xel yëpp nekk ci moom ak li nga daan jëflante ak moom waaw da lay arrivé yenn saa yi mais c'est humain loolu c'est normal amul par saa yi tout le temps la man ci lu mu mën a nekk rek man dama gëm ne mi ngi ci quoi moom Cheikh Abdou Barham parce que masta ba du négliger détail quoi en quelque sorte te dafa nangul yàlla bari na kuy taxaw naan dama nangul yàlla billaa wallahi taala sa bakkan bi nga nangul mais Cheikh Abdou Barham dafa nangul yàlla ñi déglu lii te xam ne wax xam nañu wax li may wax. jamono boobu nooy tenir. non comme li ma la wax rek. si on n'a pas ce que l'on veut, on se contente de ce que l'on a. Tandis que xam naa ne nag se contenter de ce que l'on a est trop minime pour nga mën a atteindre cet objectif. dëgg la. parce que taalibe Cheikh Abdou Barham war na wax ne su ma amoon lu ma gën a rek ma am la fa sës dafa fekk la fa sës ñor la quoi mais li nga bëgg bu fekkee dëgg la ci yow non mën nga dem au delà et on a été au delà loolu moo tax yàlla boole ñu ak Cheikh Baye Ewal parce que biñ ko dajee rek xam nañu dëgg Cheikh Abdou Barham a jóge woon jëmm ji taay bi colko gi kaddu gi dëggu gi ñame gi fit wi xam-xam bi bëgg a bàyyi ñas gi nangu coono Cheikh Baye Ewal du nelaw guddi du noppalu tey ma nga Dakar barki dem Thiès lañ fanaan lu mu guddi mu ñëw Dakar ñëw xëy def programme gont dem Kaffrine suba ma nga fële te nii la papaam doon dundee loolu su ko wàññiwoon sax dañuy wax ne noonu kii du xalifa Cheikh Abdou Barham mais wax dëgg yàlla xalifaam la ci kulli fànnin na nga laay ndeysaan ku dul may sa bopp ku nekk rek lu la yàlla may nga jël alhamdulilah macha allah ñu daal di jàll ci li nga xamante ne mooy mot de la fin ci képp koo xamante ne rek tey taalibe Maolana Cheikhul Islam la ak suñu site internet bi nga xam ne mooy Barhamiennes TV ak entretien bi nga xamante ne ñu ngi koy def ak Muxaddamu Baye te taataanuñu ci lenn lu dul bëgg maanaam mbir mi tasaaroo li nga xamante ne maanaam yeete surtout jeunesse bi nga xam ne chaque jour ñun foofu la ñuy appuyé waaw kay alhamdulilah salaamata ñu ngi am mbégte beneen yoon njëkk ñuy gërëm kenn dañuy gërëm chaîne bi nga xam ne mooy Barhamiennes TV ci liggéey bu mag bi nga xam ne yéen a koy def ci fànn yu bëree bëri ci couverture yu bëri yoo xam ne yéen a koy def di profité waale di oowaa faydu bi yëpp ñuy bàyyi leen xel ci seen ay événement ndax tam ñun ñoo mën a dimbalante ñun ñoo mën a doolelante te dëgg-dëgg seen liggéey ci faydu bi ku ko gisu tamit dégg nga ko kon ñu ngi ciy bég ci yéen bu baax di ñaan yàlla nañ dem ba chaîne bi nekk di une grande télévision ba nga xam ne fépp foo dem ci àddina bi di nga ko fekk ñi nga xam ne képp dugg ci internet bi tapé Barhamiennes TV rek di yàlla leen fa fekk kon ñu ngi bég bu baax yow ak sa caméraman bi di Seydina Omar ñu leen di ndokkeel bu baax di leen jërëjëfal di am mbégte lool mot de la fin bi nag mooy rek gën a ñaanal suma sëriñ Mawlana Cheikh Abdou Barham yàlla wéy di yeesal yërmandeem Cheikh Baye Ewal Al Khalifa yàlla na yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér moom ak ay rakam
ak mboolem ay taalibeem. amiin ñu ngi bég lool di sant bu baax. di gërëm nag suma soxna tam muy Seyda Ayda. di nit koo xam ne wax dëgg yàlla ku bëggoon sëriñ bi la. gàmm gu ma sëriñ yi mës a defal. xottil na ko grand boobu jël xaalis bu bari jox ko. te fu nekk sëriñ bi wax na ko fa. moom it ñu ngi koy ndokkeel bu baax dafa nekk ci tukki yàlla na yàlla defal ko fa jàmm. di gërëm xadara bi nga xam ne mooy Naylul Mafaz. te su ma ko waxee rek ëmb na ñëpp. biir réew ak bitim réew. kii toog nii mooy président bi nekk bitim réew. ke mën naa wax ne mooy président xale yi nga xam ne ñu ngi ci daayira bu seen bopp ndaween ak mbooleem fu ñu mën a nekk rek. ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp waaye di ñaanal ñëpp jàmm. di bég ci yéen Seyda Mata yow tam ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax a baax. te fekk diir bu gàtt rek sama bëgg bi yàlla na ko yàlla def. te fekk muy li ñu jik ñun ñëpp. ci barke Baye Niass ci barke Cheikh Tidiane. ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa rabbi Niass Coumba macha allah cheikh bi kontaan nañu bu baax a baax Niass Coumba kontaan nañ alhamdulilah rabbil alamin lii lañ leen indiloon tey ci entretien bi nga xamante ni moom la ñu amoon ak Cheikh Abdoulaye Ndao mu nekk taalibe Cheikh Abdou Barham radiyallahu anhu nekk njiit ci daayira Naylul Mafaz fii Dakar ak yeneen gox yi fasantikoo yi nii rek lañ koy defee waat incha allahu taala entretien ak beneen muxaddamu Mawlana Cheikhul Islam wala yeneen soldaaru Baay yeneen jàmbaaru diine l'islam di wax ne ñu ngi woolu suñu sponsor yi beneen yoon ñu ngi woolu suñu partenariat yi ci entretien bi nga xamante ni ñu ngi koy def ak ay ñoñ yoo xamante ne ay ñoñu diine l'islam lañ waaye ay soldaaru Baay Niass lañ kon ñu ngi woolu képp koo xamante ne rek yaa ngi ay produits yoo xamante ne bëgg nga mu feeñ yaa xam ndax commerçant nga wala ak lépp loo xam ne yaa ngi ciy yëngatu mu nekk affaire commerciale rek ñu ngi lay woolu mën ngeen a woote ci suñu numéro téléphone bii nga xamante ni mi ngi ci suñu site internet incha allahu rabbi ubbi nañ buntu partenariat yi parce que saa yi su nekk dañu koy demandé ubbi nañ buntu sponsor yi xajal nañu ñëpp kon na ñëpp ñëw incha allahu taala ñu àndandoo ñun ñëpp daal di leen fësalal li nga xamante ne mooy seen liggéey te bëgg ngeen mu feeñ kon ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon di gërëm ñëpp di sant ñëpp waaye di gërëm Cheikh Abdoulaye Ndao mi nga xamante ne moo ñu may ci temps wam wax dëgg yàlla ak ñoom seen temps ni mu jafee saa yi su nekk rek ñu ngi ci ay déplacement bi ñu ko waxee émission bi jafee lu ko benn yoon da ko daal di yombalal kon ñu ngi lay gërëm sëriñ bi di la wax jërëjëf ci loolu di la wax ne yàlla na Baye Niass fay la bu baax a baax ndax léeg-léeg dañuy soxla émission ak muxaddamu Baye yi mais daf ñuy jafe lool sax daf ñuy jafe trop te émission bi bëgguñu ci dara lu dul loo xamante ne rek dafay tasaaroo ndaw ñu jot ci loo xamante ne dañ ciy taataan jeunesse bi jëriñu ci loolu rek lañ si soxla ak lu jëmale faydu kanam kon ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ci temps bi nga xamante ne may nañu ko yàlla na Baye Niass fay la yàlla kàttanal la yàlla dëgëral sa taxawaay barke yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba lépp loo xamante ne rek jëflante nga ko ak sa sëriñ xale yi tamit nekk Naylul Mafaz jëflanteeg yow lu ko ëpp ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ndax mbëggeel baa ngi fi yitte baa ngi fi njàmbaarte gaa ngi fi ndax bëgg ku leen xool xam ne Cheikh Abdoulaye Ndao mooy seen sëriñ wax dëgg yàlla kon jërëjëf ñu ngi lay sant maa ngi sant sama yaay Seyda Ayda mu baay di wax ne këram lañ nekk tey du ma ko ñàkk ba ñu mën a sant maa ngi koy sant di ko gërëm di wax ne soxna su baax la wax dëgg yàlla waaye yow it waajur bu baax nga ndax am na yar boo xamante ne def nga ko ci ñun kon ñu ngi lay gërëm di la sant di gërëm équipe technique bi di gërëm Seydina Omar di gërëm ñëpp képp koo xamante ne rek tudduñu la dañu laa fàtte waaye ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant bu baax a baax asalaamualeykum wa rahmatullah ba beneen yoon incha allah alhamdulillah وسلام على الطريق الإيمان دونه المسكع والكبار وسلام يا ذهب يا قلبي ولا تزل